internetu Allô Sénégal dal leen ak jàmm mu mel ni nag épisode Mame Baye Mbathio Ndiaye jeexagul ba léegi mu débuté rek ci mariage bu neex mariage bu ñëpp doon coow ñëpp di ko rêvé ak i ay fête yu dul jeex mu mel ni nag ginnaaw bi nga xamee ne divorce am na sëy baa ngi doxantu ci loxob yoon gannaaw bi nga xamee ne révélation yu bari am na ci ay mbóot yu bari sulleeku ci fi mu toll ni nag li ñu wax mooy wàllum plainte yooyu nag li ko sabab rek mooy di gannaaw di Mbathio Ndiaye ba nga xamee ne kii di Dabaye dafa jëloon ay accusation teg ko ci ay deram fësal ko ci réseaux sociaux yépp taxoon na rek kii di Mbathio porté plainte Dabaye mu mel ni nag fu ñu toll nii plainte bi nga xam ne Mame Baye porté na ko Mbathio Ndiaye la ñu waxtaanee ñaar ñi doon teralante buñ demee ba yóbbuwante kaso xel yépp war na teey waaye tamit tiitaange war na am kii di Mame Baye nag porté na Mbathio Ndiaye plainte lu waral plainte boobu nag mooy kii di Mame Baye dafa accusé Mbathio Ndiaye de vol maanaam da koo jiin sàcc boobu nag montre la wax rek at xaalis boo xam ne xaalis bu takku la moom Mame Baye mi nga xam ne moom moo teralee woon Mbathio Ndiaye ak millions yu bari ya ba ci bague en diamant moom nag tey moo yóbbu Mbathio ci loxol yoon rek ndax alal bi nga xam ne wax na ni kii di Mbathio jël na ko ci moom plainte boobu nag tax na rek information yi mel ni tuleeg mali ci réseaux sociaux yi ku ci nekk rek naan ki nga xam ne moom mooy Mbathio Ndiaye yoon teg na ko loxo moo ngi brigade de recherche waaye information yi ñu mujjee jot nag mooy kii di Mbathio Ndiaye rek naam plainte boobu am na waaye moom Mbathio rek moo ngi këram demagul fi nga xam ne moom mooy brigade de recherche internetu Allô Sénégal mu mel ni nag kaa bi nii la tëddee dinañ leen ko toppal ba mu jeex tàkk bu leen fàtte abonné pour jot suñu yeneen info